Bonjour sama gars yi, ça c'est la High Tech te day ñëw ci nouvelle vidéo pour expliquer comment choisir un bon smartphone naka ngay def soo bëggee am smartphone bi baax. Pour jënd smartphone bu baax day aaje nga xool 4 points. Point bu njëkk bi mooy système d'exploitation bi nekk ci téléphone bi boobu nag wute na ndax am na iOS am na Android. Dinañ ñëw incha allah ci beneen vidéo pour expliquer diggante iOS ak Android ban moo gën a am fluidité ban moo gën a am sécurité ak ban moo gën a am rendement dinañ ñëw ci comparaison incha allah. Kon système d'exploitation dafa am solo ci boo jënd téléphone rawatina mise à jour yi am nga xamante ni day am ay failles de sécurité yoo xamante ni moom la ñuy régler wala boog ay bug yoo xamante ni moom la ñuy régler di ko def ci mise à jour yooyu. Kon premièrement bu ngay xool ba jënd téléphone mooy système d'exploitation bi. Deuxièmement mooy processeur dafa am solo ci téléphone ndax mooy tax téléphone bi doole bi mu am ak rapidité bi mu am ak capacité am ci garder ay mémoire wala bokk ay ouverture d'application. Processeur nag day wuute ça dépend système d'exploitation bi lu ci mel ni ki bu dee Android la ñoom am nañ dual core xam na yàgg tuuti am na aussi quad core am na aussi octa core nag moo ko ci gën a am doole ci mel ni ki système Galaxy S7 wala boog S8 wala boog ay Huawei yu mujjee génn yooyu octa core moo ci nekk kon moo gën a am doole. Bu dee nag iPhone la ñoom seen processeur puce A5 moo ci gën a yàgg lu ci mel ni que iPhone 4S wala puce A6 bi nga xam ne moo nekk ci iPhone 5 bu dee iPhone 5S ñi ngi am puce A7 iPhone 6 ñi nga am puce A8 ba ci iPhone 10 tey génn nga am puce A11 nga xamante ni macha allah moo gën a gaaw. Troisièmement bi nga war a xool mooy RAM bi. RAM aussi am na solo ci téléphone ndax mooy tax rapidité téléphone bi booy ubbi ay application ak li mu mën a garder ci ginnaaw ci multitâche bi aussi moo tax RAM bi am solo lool ci téléphone. Waaye nag day basé wu aussi ci ça dépend ci processeur bi nga am bu dee processeur bu am doole nga am RAM bi boo amee 2 Go wala 3 Go baax na. Mais tey ñu ngi ci jamono boo xamante lu ci mel ni ki OnePlus tey proposé tey RAM 6 Go nga xamante ni kon benn application warut a mën a xaar dara pour ubbeeku ci lu ci mel ni ki OnePlus yi. Mais bu dee ci iPhone la nga xamante ni ñoom seen processeur am na doole tey iPhone 10 ñi ngi proposé RAM 3 Go mais ba tey baax na. Kon RAM bi am na solo nga wax bàyyi ko xel booy jënd téléphone. Quatrième bi nga war a bàyyi xel booy jënd téléphone muy la batterie dafa am solo ci téléphone ndax téléphone bi tey ci jamono bi ñu ngi utiliser téléphone lu bare ci suñu activité nga xamante ni connexion 4G tey wala bokk wifi wala yeneen yi nga xamante ni day aaje batterie bu baax pour nga mën a tenir au moins une journée wala boog une journée et demie. Tey yu si mel ni ki Samsung yi nga xamante ni tey booy utiliser utilisation normale da nga am une journée wala boog une journée et demie waaye iPhone nga xamante ne tey utilisation mën nga am une journée. Kon tey cadre yooyu lañ indi woon tey pour que kiy jënd téléphone nga bàyyi si xel muy comment choisir un bon smartphone. J'espère que vidéo bi am na solo fekkee ne am na solo bësal j'aime bul fàttee nga abonné dans ma chaîne tey pour plus de vidéos incha allah kon c'est la High Tech mi lañ jox beneen rendez-vous ci beneen vidéo incha allah jaajëf.